ñëpp ñu ngi jàppale ma ci ubbi tooy ay biram pele waagaan dugg waagaan waagaan wasan jaara way sal ngaari lam toro jaarama manay way sal ngaari lam toro jaarama e way manay way sal ngaari lam toro jaarama manay way sal ngaari lam toro jaarama Macky Sall defal nanu teranga ñu gis say jaloore dina la delloo ñu kër góoru Marème Faye Sall jaarama ñun yaa ñu doy sal ngaari lam toro burgede say jëf yu leer tax na tey ñëpp kontaan sax di la bége ba ñuy xëccoo wurus yow sal ngaari yaay sunu ngalam gis nañ fi émergence jafe-jafe ci réew mi yaa ko fi jële yoo leleleleleleleleli yoo aaye gis nañ fi lu ci mel ni jam ñaajo aleen na autoroute ba Ila Touba tabax fi ay juma yow lan wóolu ndaanaan nga duñu la fi jële e way ma lay way sal ngaari lam toro jaarama Non, la fête continue. Il y a une chose que je voulais rappeler aux gens, ça m'a vraiment passé à la tête. On a la caravane jeudi, la caravane, une grande caravane, hein? Pas les caravanes de Yugu là, comme les coureurs de jupons là, les violeurs là, c'est pas comme ça. Hein? On va faire une grande caravane. Toutes les femmes sont conviées, tous les hommes, les jeunes, les vieux même. On va louer les voitures. Le maire nous a autorisé de... Voilà. Le rassemblement, ça va être là. Les voitures seront louées. C'est pas des petites voitures. Hein. On va prendre les V8, les V6, les Hammer, les FJ, les Touareg, même les taxis.